doy waar dina yóbbu juróomi mbir mooy allergie sinusite bopp buy métti bët yu neexul loolu daf koy faj biir buy métti biir buy def ngelaw biir buy yuuxu daf koy faj hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj deret buy yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj coono bu chronique ak sibiru daf koy faj waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal te du dëgër taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyi ko moo ci gën. asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar Aïcha Mia la diva la moo ñëw dikkati jàkkaarloog yéen nag nee naa leen à travers suñu People TV nee naa la lépp loo xamante ne bu nga ko dégg muy si lu neex rek Mia la diva moo la koy indil daal di koy tegal ci table bi ñu leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne nag yéen a connecté sa suñu People TV di abonné di ñu suivre di def di xool suñuy baax tey nag dañoo déplacé wu nag daal di fii ba Yoff nag kan moo ay Ndeye Made te nee na Ndeye Made nag moom rek day daal di neex day ba tax na ñu daal déplacé wu si bi daal déplacé wu ñëw fii nga xamante ne mooy Yoff xool nu ñuy def dañuy nànk daal di jël pause na daal doxantu nànk dugg si biir xool rumoulement ak simoulement nee naa leen mi rek rumoulement laa kon ne xoolal lañ dem ko bëggee de ñu kal fan yi Ndeye Made mooy ñu kal xoolal aka ñoo neexi ree ciw waaw waaw lii laa bëgg jigéen day pare xoolal lii 48 heures jëlama fii jëlama lii 48 heures ñu kal fan si ayca mi ngi noonu nag xam ngeen ne ambiance baa ngi nii nee naa leen Ndeye Made bu xewlee day daal di neex barki Serigne Touba Mbacké xoolal na mu robb jëlal ma Ndeye Made na mu robb cum ci bi fii de bi mel ne géré li mang waa Ndeye loo nar tey mais kontaan wax dëgg neex yàlla kontaan naa sama xol sedd na ndax bés bi nekk na bés boo xam ne wax dëgg neex yàlla moom la Sénégal yëpp doon xaar mu du njukkal fans yi bu ñu bàyyee ba vendredi tey def sabar bu mag suba ñu amal concert bu mag en live ak Demba Guissé wax dëgg neex yàlla xol bu sedd la contentement ngir bégal fans yi ak xarit soppe yi. lan moo la jox xalaat bi ba nga ne da ngay bégal fans yi delloo njukkal fans yi lan moo la ko jox Ndeye Made. waaw donc lépp lu nu mel rek fans yi ñoo ko def tey lépp lu nu def tey lépp lu nu mel ñoom ñoo ko waral kon donc jot na ñu njukkal leen bégal leen. waaw mais ba xeeboon ni nga def ba xeeboon ni la ku la ñawal kuy sa tailleur. Mously Couture tey Mously ma génn. waaw mais Mamadou jëlee ma lii war ki yéene ti bi laay lay la laa. waaw Mamadou jëlal ma xale yi xoolal ma xale yi jëlal ma xale yi xale yi namuñu dara waa Yoff a ngi nii barki yéene ti bi waaw mu mel ne nag fee fekk ndeysaan barki yéene ti bi riyaa naa ngi noonu bul daw yaa jaay salal te da ngaa jongama jàkkaarloo ma rek ci may waa sunu People TV la waa loolu nar tey fecc daa baara may bu ne muut da ngay baara may yow mi lu neex fecc rek laay def Ndeye Made woote nga daal di jaay salal lu waral loolu parce que Ndeye Made dafa baax bëgg ñëpp nekk animatrice bu mag xeebul kenn tubaarikàlla macha allah moo tax bu wootee dañuy jaay sunu la ñëw doole si ko mais Mamadou xale bi bañ bi gémmiñ gi wan ko sa père waa jëlee ma xale Yoff yi jëlee ma ñi waay Samba waay yëkkati leen tey Ndeye Made woote loo doon ci Ndeye Made. waaw Ndeye Made. Ndeye Made daa doon suñu mag bu baax suñu lu nekk la ñuy defaral def ñu doomam def ñu rakkam waaw kon tey jii nag dafa jot ñu ñëw si bés bi defaral ka ñëw teewal ka daal def lu neex saa ju neex bébé yaa Ndeye Made. jëlal ma ci kaw jëlal ma ambiance ci kaw jëlal ma ambiance
Touba Mbacké waaye yow ba xeeboo li nga def. déedéet. laay la xëy la xam nga ne Ndeye Mate bu xewlee barki yonent bi ku ñëwal Ndeye Mate day daal di feras waa lii lan la ba xeeboo li nga def. non non. Ndeye Mate du woote nga daal di jaay salal def nii mu jaral la nga def nii lu waral loolu. waa gis nga Ndeye Mate dañoo yàgg maa ngi moom depuis xale ñoo doon ànd ku baax la borom baax la yal na ko yàlla defal jàmm. Mamadou man xaw ma woon ne waa Yoff nii la ñu mel de ay waay jile ba am nga jëkkër. déedéet. yow mi célibataire nga waaye góoru Sénégal lu leen dal xale Yoff xoolal ma Yoff xale Yoff cum barki yonent bi waa jëlee ma lii Mamadou jëlee ma lii xoolal mbubu 100000 la sol nii yow moom dinaa la boole ñu koj la 100000 nga sol mbubu 100000. bàyyil tooñ. waa Ndeye Mate woote nga daal di jaay salal lu waral loolu. waa Ndeye Mate sama chéri bu baax la. wootee moom faaw ma jaay sama lal ñëw. yow mi waaw. loo nar tey fii. tey defar ba mu baax rek. waaw. alors yow Ndeye Mate salal. sama chéri la. sa chéri la ci li kan. sama rakku jëkkër la. kon daal mooy torojo morojo mooy def ba mu baax moo lay yóbbu waaw. waaw Fadé. fii tey day nooy barke Serigne Touba Mbacké star bu ba xoolal ñii wax star yëpp duñu star baa ngi nii barke Serigne xoolal star baa ngi nii star baa ngi nii kii mooy star barke Serigne Touba waa Fadel seytaane waaye yow laa bëgg ma ami collègue te nga maa bàyyi Fadel li ngay sañse la dama lay laaj yow li ngay sañse foo koy jëlee fan nga koy jëlee Fadel yow amoo xaalis ma fëgg jaay bi maa si kasoor xalaay jëndi di nga dem Qatar wala doo dem Qatar dew ma amoo këyit waa Fadel Ndeye Mate di daal di woote nga daal def déplacement dérangement lu waral loolu sama jigéen la muy sama xarit sama lépp kon bu xewlee damay ñëw sama ménagère moo may woo nii waaw xaama wuyu ko waaw wuy ko cëm star baa ngi ni kii ay star xoolal Sénégal dañuy woote star waaye kii ay star kii xew waaye tey loo leen bu leen daw yéen tamit nag yow Ndeye Mate di woote loo nar tey Ndeye Mate di woote tey loo nar xanaa saaj gi rek de ba mu baax ndax ma Ndeye Mate Yoff di suñu doom jaral na la ko jaral nañu jaay suñuy lal waaw jëmale da ko mi jël leen waaye yow man daal bëgg naa waa Yoff daal bëgg naa leen waaye Ndeye Mate moo woote nga def nii noonu la say sama si noo def maa ngi nii Ndeye Mate di woote tey nga daal di jaay sa lal loo nar waa ku baax muy sunu mag yu baax ku jàppale artiste ku bëgg lu baax wax dëgg surtout Seydina bu wootee ñu ñëpp war nañu jóg. waa déggal loolu yaa bàyyi monsieur Fole yaa bàyyi waa loo def waa ñëpp nee nañu yow yaay star bi lu xew bañ lay woowee star waaw lu yàlla dogal la rek waaye saa du fi Habib ma man daa naan laa Yoff Ndeye Mate daal di woote nag daal di jaay salal ñëw toog ni lu ko waral baaxam yaroom bëgg nitam mënoon na nekk Yoff ñu maaseex moom jamono di ñu jaay maanaa Ndeye Mate ñun dañ ko war a jàppale ndax ñun moom lañ am Yoff dañ ko war a tenir dañ ko war a jàppale daal star la macha allah daal yaa na ko yàlla la fa cat ba di fi toj tey ba di fi toj sax ba léegi maa ngi defar aywa jëlee ma waa Yoff waay artiste baa ngi nii sama feccikat moo nekk nii man kii mooy sama feccikat waaw dégg nga nga baax ci loo ne maa ngi nam naa la mais yaa ngi def jongo ma Ndeye Mate woote nga daal di teew lu waral lool tey jaay salal wax day wax day sama xarit di sama jigéen ñu yàgg lool mu nekk nit ku baax nekk ku gore nekk sëleur lu ñuy ñëw rek jàpp ci rek defar ba mu baax ba di fi toj tey di fi toj toj naa fi ba pare
ñu def émission zéro stress maa yow def émission takkusaan sama yaay taxaw ñaanal ma ñu bokkoon turub waaye daa jékki-jékki rek daal di daw faaleetuñu wuyetuñu. jàmbaar dawul dafa wuti doole. waat sa ma ba tiitoo ci. ay xarit gis naa la yaa ngi mel nii. bilaahi. waaw la tey. bésu tey bi dañ ko tuddee suñu xarit doomu ndey moo tax duñ jàpp ñu bàyyi ko ñëw wuyu si Ndeye Matt ndax dafa dëkk Yoff te yàqul Yoff vraiment dafa fi lu ñaaw waxu fi lu ñaaw donc bu xewlee ñun dañoo war duñ jàpp dañ koy bàyyi. waaw léegi yow ci jàppale bi yow nii rek nga war a mën a def. ñëw leen say état major ñëw leen jëlal ma xale yi man dama bëgg waayu xolal yi wuy lii waay Samba waay aca dugg si leen ñëw leen yéen maa leen di dugal ñii maa leen di dugal kaay leen maa ngi dugg ñëw leen dëgg la yéen moom maa leen di faw ma jëlalee saa bopp. yow ñii rek. waa ma ne xale yaa ngi noonu gone Yoff yaa ngi barki Serigne Touba maa bëgg waa Yoff waaye xale day def yëfu gone waay ay waay sama téléphone bi ay waay gone Yoff maa leen bëgg waay barki Serigne Touba xaaral yow taxawal ay waay ñëw leen jaara ñëw leen yow waay Samba waaye maa bëgg xale Yoff ay waay Samba ay waay
lay yóbbu juróomi mbir mooy allergie sinusite bopp buy métti bët yu neexul loolu daf koy faj biir buy métti biir buy def ngelaw biir buy yuuxu daf koy faj hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj deret buy yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj coono bu chronique ak sibiru daf koy faj waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal te du dëgër taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyi ko moo ci gën